mbirum génn kër te Sëñ Tuubaa ëpp na loolu am na jëmm joo xam ne dafa am ay ci adduna yoo xam ne moom maanaam amul ku ko ca jot lam ci liggéey ci wàllu jàmm rek ci misaal xam nga Mahatma Gandhi dañuy tudd ak Martin Luther King ak ñi mel noonu te ñooñu li Sëñ Tuubaa dox ci jàmm ak lim ci wax ak lim ci def ñoom defuñu xaaj ba tax na dañ ko war a def jëmm joo xam ne réew mee koy bokk nga xam ne jëmm yi waa Sénégal gépp ñoo koy maase jël def ko seen yëfi bopp fu ne am na réew yoo xam ne bu fekkoon fa la sëñ ñu wàcc moom dañ ko def maanaam noo xam ne kii ma waaw ndax sëñ bi li daje ci moom ngay xool li mu bind li mu wax li mu jëf tariqa ci boppam nga xam ne tey boo doon xool ci kaw suuf ñi ko mas a am daanaka xaw ñoo mat juróom maanaam sa limu baaraam yi moom yàlla defal kooku mu dëkk fii ci réew mi ñu def ko kenn ci këri diine yi rek loolu nag moom jot na am na mag bu baax ci réew mi wax nañ ne daana wax ne maam bu Kunta Ndiassane wax nañ ne daana Sénégal nee na dañuy dégg gëm gis weddi moo tax nag moom jot na nag réew mi xam ne Sénégal moom yàlla dafa nan tawfeex ci sëriñ bi ñu ko fi wàccee muy jëm ju tuuranke ci kaw suuf di daje ci moom day duutuñu gisati mu daje ci doomu aadama ci kaw suuf wala nag Sénégal gépp la ko yàlla boole moom sax bu daa wax dala askan boom ci réew mi ija roji waxe ila qawmi saadatan waaye loolu wax sax mel mbooloo rek ci biir réew mi moo tax kon réew mépp ko waa commencé war a jot loolu moom nguuru Sénégal sax ñoom kenn war nañ cee jiitu ci ñoo xam ne jëmm ngi nii joo xam ne dañ ko war a def maanaam nitu réew mi ni mu amee ay nit ci ay bërëb yoo xam ne tey bu ñu tuddee waa réew ma day mel ne ñoom nga tudd ndax réew mépp leen bokk ñu leen sàmm fi ne kenn warta nangu ci kaw suuf nit di wax lu ñaaw ci jëmm ju mel noonu loolu ku ko def réew mi nga wax lu ñaaw loolu nag kon dañ doon jeexale wasalaam